ziar di màggal suñu yaayi daara yi suñu soxna yi yu tedd yi di màggal di ziar di bége góor yàlla yi fi teew yépp waaye di ziar waa koñ bi yépp fépp foo xam ne kàddu bi àgg na fa rek ñu ngi lay ziar di la màggal di balu àq di baal àq amaana guddi na te micro baa ngi dem di ziar kilifa diine ak kilifa aada yi nekk ci koñ gi yépp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ci yàlla di sant yàlla nag bu wër ndax boob ba tey góor yàlla yi wax dëgg fa yàlla gàcce ngaalaama bi sang bi joxe kàddu bi suñu sang bu tedd ba radiyallahu taala anhu Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru ne bu ma sañoon de buntu kër bu nekk dinañ fa tànt sikar baat bi bu ñu noppee waxtaanee ko boobu ba tey ñi ngi def suñu waar di ñu dajale suñu déem ak suñu Dakar buntu kër bu nekk ñu tànt fa gox bu nekk ñu tànt fa duma ne amul waaye néew na koo xam ne yaa ngi yeewoo ci biir Sénégal bii te déggoo xibaaru yàlla yàlla yi néew na ku nekk ci àdduna te déggoo xibaaru yàlla yàlla yi boobu ba tey ñi ngi naan yàlla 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 ba ni ko jëwriñ Souleymane waxee ñu dem ba ñuy woowee yàlla yàlla ndax lan ndax yéene bu rafet ndax yenent bi dafa ne lépp li nga xam ne yéene nga ko sa bopp tant que yéene woo ko sa morom nekk goo jullit ñun nag ñu àgg ci yaxu doon jullit ñu daggal ñu kiiraay yi nga xam ne moo dox suñu diggante ak doon jullit ñu àgg ci yaxu dëgg ba xam ko toog ca di ko gis di ko dund muy ball ci ñun chaque jour di liggéeyee suñu xel yi di liggéeyee suñu xol yi ba mu fees dell ci jëf yi kon mënuñoo def leneen lu yéene jaamu yàlla yi jàmm ci loolu nag Cheikh Am mi nga xam ne tey moo dajale taxawaay bi dajale mbooloo bi ak doomu aadama yi di laayante biir ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal di laayante biir ak ñi nga xam ne ñoom lañ juddoo ndax buñ nee xam yàlla gis yàlla defe naa ne léegi ràpp na ci dégg yeeg ci gis yi ràpp na ci dégg yeeg ci gis yi ñu ne nañu xam yàlla boobu ba tey bi kàddu gi jibee ba tey yaakaar naa bu ma juumul 98 ba léegi ñu gis yàlla yàlla yi ñu jóge Saalum appel bi traversé ba ñëw Ndakaaru Njaay traversé ba léegi dem na ci frontière étranger yi mu nekk nag loo xam ne nekkul maanaam dañ koy tënk ci nettali riwaaye ci alxuraan weesu na foofu ñu tënk ko ci nettali suñu waxu mag yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon muy ñoom sëñ Touba ñoom Alaaji Malick Si ñoom Baye Niass nañ ko seet maanaam ci suñu bopp suñu nekk ak suñu dund ndax boo demee si suñu mbokk scientifique yi dañ ne lépp loo xam ne amul expérience a priori la boo demee ba def ak expérience mooy post priori kon da nga teg benn témoin jël beneen témoin bi def expérience léegi yow chaque jour booy def expérience da ngay xool témoin 1 bi moom du am benn réaction si beneen témoin bi ngay def expérience pour xool boo lijjantee ñaari mbir yi benn bi nga xam ne moom lijjanti woo ko ban résultat la lay jox ñu war a dox ci loolu mu am solo ndax judd nañ fekk fi alxuraan fekk fi bible fekk fi tooraa ñoom ñëpp wax ci yàlla nettali ñu riwaaye yenent yi ñu judd fekk fi ay jullit fekk fi ay imam fekk fi ay ustaas fekk fi it ay saltige fekk fi it ay prêtre ku nekk yor sa diine ku nekk yor sa doxalin ku nekk yor sa njàngale ñu dem ba xam ne doxalin yooyu ak diine yooyu ak ngëm-ngëm yooyu yëpp dañoo lot ndax l'expérience est tout près soxlawul nga koy uti ji feneen nañu xool suñu quotidien suñu dund suñu gis suñu dox suñu dund chaque jour jéye yi nga xam ne moo gën a yéeme ci àdduna kan moo koy def ñiñ ne doomu jullit lañu ci ndeyu jullit ak ci bàyyi jullit lañ juddoo jéye yi nga xam ne dañ ne daf ñoo yéem ba chaque jour rajo yi di ko wax fait divers xalaas tës kan moo koy def ustaas yi jàngale ñi nga xam ne ñoo naan téere yi ñoo xam waxi yàlla xam waxi yenent bi ci saayir chaque jour bu ñu xëyee lan la ñuy kaas dëkk bi normalul ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi ñoom kese ñoom ñoo am pouvoir ñoom ñoo am accès ci oto yu baax yi ñoom ñoo am accès ci yenn moyens de vie yi beneen partie population bi ñoom ñi ngi sonn
lan moo waral loolu lépp c'est parce que jaaruwaay bi Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu wax na ko nee na bu ngeen ma nangulee ma soppi suuf si mburaake loolu dafa am beneen état d'esprit beneen conscience boo xam ne moom lay woote mooy maanaam xam-xamu xam yàlla bii lépp loo xam ne yaa ngi koy def wala yaa ngi koy dund te tegoo ci certitude maanaam ci jaawaloo si maladresse la lay jural te maladresse boobu noonu tey moom moo jaxase société bi ba ku nekk gisatoo sa bopp ci société bi te pourtant yaa ngi ci société bi te parce que foog nga dund ci biir société bi maladresse yooyu nag indi jaxasoo boo xam ne mu dem ba loot si suñu éducation njaboot dem ba traversé ba law ci jeunesse bi ba ku nekk instant bii nii pour nga mën a dund pour nga mën ci génn yaa ngi def lu nekk chaque jour ñu jooy émigration clandestine chaque jour ñu jooy violence agression lan moo ko waral parce que dañu bàyyi source bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba woote dafa théoriser teg si wax si politique teg wax bërëb nan nga koy jiitee doomu aadama yi nañ lañ leen di jiitee zakat lan moo ko waral zakat lan moo ko waral pour ñi nga xam ne dañoo nekk ci société bi yàlla wërsëgal leen koom ak ñi nga xam ne amuñu koom ñu mokk même niveau mu ne boo liggéeyee ba am nga jël fukk bi nga génnee si benn yow juróom-ñeent yi nga moom fukkeel bi da nga ko war a joxe azaka loolu lépp maanaam pour régir société bi pour ku nekk nga mën a gis sa bopp ci dund bi ngay dund boobu nag du mën a net du mën a normal ku nekk li nga bëgg doo ci mën a jot tànk xamuñu yàlla mooy maanaam dañoo jël base bi li nga xam ne moo njëkk ñu bugg ko jël mu jël ko wala ñu bugg ko jël jagleel ko benn pàcc doomu aadama yi kese boo waxee ñu ne nañ dem Touba uti ñaan nañ dem Njaasaan uti ñaan nañ dem Tiwaawan uti ñaan nañ dem si maam Limaamu uti ñaan ñoom ñëpp bërëb yi ñu tëdd doomu aadama yaa ngi fay buuxante di fa sànni seeni kom bu seen njaboot génnee àdduna ñu ne yal nañu yàlla tas si barkeem yal na yàlla yokku leeram ñun bu ñu génnee àdduna ñu ne yal na ko yàlla yërëm lu tax te mu gane si àdduna ci ndey ak ci baay comme yow ni nga gane see àdduna mu am bët yi nga am tànk yi nga am loxo yi nga am depuis seen jamono ba léegi defe naa scientifique yi li ñu doon wax naan homo sapiens homo erectus australopithèque amul de même homo sapiens sapiens bi moo nekk di dox comme ñoom seen niveau intelligence seen niveau doon nit ak ñun suñu niveau doon nit benn la amul dara lu ñu différencier léegi nga bëgg a jël maanaam yàlla borom jaam ñi xam bi nga ko war a xam jaamu bi nga ko war a jaamu jege bi nga ko war a jege gis bi nga ko war a gis jaxasoog moom bi nga war a jaxasoog moom nga ne non c'est réservé à une catégorie de personnes bien déterminées c'est pas donné à tout le monde de connaître Dieu de voir Dieu d'être même Dieu non bi jamono doxee bopp ba tey gisuñu ni ne non Sëñ Tuubaa dafa amoon ay aptitudes surnaturelles yoo xam ne benn doomu aadama amu ko amul woon ñetti loxo wala mu am ñetti bët wala mu am ñetti tànk déedéet nim ñu bindee mim xadam mim del noonu lañ leen bindee ba ci yenent bi ba ci yenenti yàlla Insa ba ci yenenti yàlla Yaquba lan moo tax ñoom ñu jege woon seen borom xam seen borom doom def di dindi ci pays bi yàlla bi loo xam ne kenn du ko dindi ñun ñu ne déedéet du ñu àgg foofu du ñu def loolu jamono bi ñëw jaxasoo boo xam ne foo tourné amoo foo làkku amoo fenn foo làkku boo demee ci diine bi jaxasoo na imaam yaa ngi jamante jaasi ñi ngi jamante paaka boo wootee réunion ci jumaa ji li xewoon si Sicap Liberté ñu jël chaise yi dóorante ko ci biir bërëbu yàlla ñu ne néegu yàlla lan moo yóbbu nit ñi foofu extrême yooyu lan moo fa yóbbu doomu aadama lan moo fa yóbbu doomu aadama nit mën a gis rakkam jam ko paaka nit mën a dëkk ak nit ak doomam woo xam ne rakkam bu góor moo ko jur mu rey ko lan moo yóbbu doomu aadama ci extrême yooyu après on a employé quelle méthode bu boobaa nag il va falloir ñu toog benn instant xoolaat méthode yi gis ñu def nag remaniement ça s'impose urgence la instant bii nii boo demee ci dara dem ci dara ba benn instant amul résultat yow boobu bu boobaa doonul sa coobare de amatoo choix foog nga dem tànni leneen nga dem seeti leneen
leneen lool nag nga xam ne mooy origine bi mooy base bi mooy source bi mooy xam yàlla. boo ko fi bàyyee sa comportement du baax sa doxalin du baax suñu dund ci biir société bi du neex ndax société noonu la mus a demee chaque jour ñi nga xam ne ñoom ñoo am saayiratan duñu faale ñi amut. loolu nag lenn kese moo ko mën a dindi problème yooyu yëpp ñu régler ko mooy maanaam dellu dëppuwaat ci borom bi. lamboo kàddu laa ilaaha illallah jaayante ak sang ba mu toj maanaam jikko yeeg montagne ya ñu waxoon Moussa montagne boobu doj boobu tànk tojul ci doomu aadama bi lépp li nga xam ne mooy tawat ci jamono bi daf fiy sax waaye dootu fi deñ mukk. ba léegi ci seet li nga xam ne moo gën ci seet li nga xam ne moo yay te ñun ñëpp ci loolu la ñuy dox ndax koo gis bu xëyee bu defee nee ne liggéey mooy tax situation changé mi ngi koy def. bu defee ne jàng mooy tax mu am avenir bu meilleur mi ngi koy def léegi nag ana yàlla dans tout ça boo defee ne yow tey nga dem jàngi école wala nga nekk université ñu ne la boo nga xam yàlla nga ne non bu ma xamee yàlla daf may gàllankoor parce que man nii ngeen di mel nii ngeen di dundee déedéet yaa ngi ci erreur parce que loolu mooy source bi mooy origine bi ça s'impose képp koo xam ne yaa ngi dund te xamoo yàlla xamal ne yaa ngi ci erreur. te erreur boobu léegi yàlla suñu borom xaaratul ba ñu naan danga dem ba dee ba nekk ci biir bàmmeel fii ngay dund ci àdduna la lay wanee ne yaa ngi ci erreur loo yaakaar mu tas ku la dig takk bàyyi la fi dem yoonam koo diglanteel mu fen la du la wax loo xam ne mooy dëgg chaque jour bu ñu toogee lan la ñuy waxante suñu biir diw daf ma wax lii daf ma def lii li mu ma wax du dëgg loolu lépp nag pour suñu vie en famille suñu vie en société suñu dund mu mën a normal yàlla ji moo koy régler nekkul ay affaire yoo xam ne c'est intelligible dafa sori da ngay ñëw jege yàlla nga xam yàlla nga dund yàlla déedéet pour après nga nekk koo xam ne sëriñ lay doon day musóoru day muuru non day banku déedéet. sëñ Touba dafa ne liggéey jaamu yàlla sant yàlla da nga koy gànnaayoo da nga koy laxasaayoo maanaam day nekk sa dund nga mën a ànd ak moom mën a songu àdduna bi bu nekkul prérogative boobu noonu loo songu doo ko mën a dal am. nekkatul loo xam ne maanaam pour ay affaire non ma xam yàlla pour ma jaamu yàlla déet ma préparer sama àjjana ma seet sama spiritualité nekkatul loolu. àdduna bi ci boppam pour nga mën fi am développement ak épanouissement personnel foog nga xam yàlla gis yàlla doon yàlla munoo am benn épanouissement benn bonheur benn xam-xam benn kawe benn daraja munoo ko fee am ci àdduna te doonoo yàlla ba pare yàlla ji ñuy wax boobu ba tey ne dañ koy gis dañ koy xam loolu mooy dëgg mooy xaq mooy xudan boo ko amul munoo toog ci dëgg boo ko amul munoo jëf ci njub nit gis la ci naw la ci foog ñu nangu loolu. këru diine yi bëri na Sénégal wàllu yi bëri nañu Sénégal nit yu ñu wóolu yi bëri nañu Sénégal mais lu tax sénégalais yi mënuñoo jub lu tax sénégalais yi mënuñoo ragal yàlla lu tax jàkk ji sànq ni ko Cheikh Ablaye di waxee mënuñu koo tëj foog ñu tëj ko parce que buñ ko tëjul buñ ko bàyyee noonu dem tëddi ñu ñëw roñ ventilo yi roñ tapis yi lan moo waral loolu te yow nga ne néegu yàlla buñ ko tëjul bu ñu yeewoo suba du ñu am fu ñu jullee moo tax foog ñu tëj ko léegi nag lan mooy def jaam bi nga ragal yàlla ba li yàlla borom jaam ñi wax nga wéetaliku nga xam ne man yàlla man maa nekk di la gis loolu nag pour mu am ci jaam faaw nga doon yàlla gis sangu yàlla yi jaayante ak ñoom def aslamtu nafsi ñu jox la sikkar laa ilaha illallah nga sikkar ko ba bis ñëw ñu tëj la ci néeg tijji la nga def ni maam Cheikh Ibrahima Fall defoon sës rëkk-rëkk de yàlla mbaa jàmm nga am boo yëkkatee sa loxo bi bëtt aras boo yëngalee sa njañ yi kursi yu jaayu loolu mooy dëgg te doonatul ay raayante doonatul ay neexal payib Cheikh Moussa bi xam-xam bi mi ngi fi ne xuus jeune bu la gën a mën a sol ay airbag jeune bu la gën a mën a sol ay Nike jeune bu la gën a mën a sol ay gis nga ko ak ku la mën a takk airpod njaab ak yow sol ay cargoom gënam bi boo ko ubbee mi ngi fees dell ak ay araf yu nga xam ne ca aras la bàyyeekoo bu la ko sottee nga xam ne lii dëgg la
ñun soxlawuñu ay bloc note soxlawuñu ay agenda soxlawuñu bible bi Moussa xam-xam bu sell moo wàcc ci moom mu wax ba fi ñu nit xam-xam bu sell mooy wàcc ci ñun ñu wax ba fi mu neex mu nakari parce que dañ koo jaayante ba mu jotee ak suñuy sang dund danga koy utiliser góor ak jigéen bu ñu jotee ba maniw ba yàlla tabb ko ne lii nit dina ci jóge yàlla da ciy def temps def ci entreprise def ci énergie nga juddu ñu ne déet ne waaye alhamdulilah say cër yëpp mat nga am nopp am bët am bakken mën a dox bu boobaa nag loolu borom bi la defal loolu borom bi defal la da nga koy delloo njukkal nga jël sa cër yooyu nga xam ne moom la la booleel nga tàbbal ko ci borom bi seeyil ko fa liggéeyee sa borom bu boobaa seen buntu kër ba nga daan toog di attaaye fii ak 50 ans nit dina fa ñëw tibb suuf bi sangoo ko ne damaa bëgg a faju loolu la góor yàllay liggéeyee woon sa deret sa dund da nga koy ñoŋeel ci yàlla bu boobaa fépp foo jaar bu ëllëgee jaamu yàlla yi ñëw fa di ut mbaax loolu nag nekkul sëñ Tuubaa moo ko mën a am wala Insa ibn Mariam moo ko mën a am déedéet képp koo xam ne juddu nga ci jamono ji war ngaa mën a xam sa borom parce que loolu moo gàllu ci sa mbagg bi moo gàllu ci sa baat bi nga yëg ko nga ñàkk koo yëg nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg moo gàllu ci sa baat bi danga kaa war a xam par la force c'est un impératif c'est pas facultatif danga ko war a xam jaamu ko nga njariñu sa àdduna li sama sang di wax naan xam-xam bii dañoo defe ne àddunaa ko tax a jóg waaye dina defar sa àdduna ba nga ne àddunaa nga tax a jóg boobu boo demee àllaaxira ne cëy nañu nangu depuis lors toutes les méthodes qu'on a eu à exploiter se sont résolvées en un échec donc il est temps qu'on fasse d'autres choses il est temps qu'on remonte le niveau fulaak fayda ñëw ne damaa topp tànki yàlla ba sa biir kër gi wan ma yàlla mbaa nga di moom mbaa ñu génn wari ko joomul kenn te képp ku nekk di dund ci àdduna nga wax ko nga ñàkk koo wax xam nga ne yàlla borom jaam ñi mi ngi lay fëgg mi ngi def appel à toi dëgg bi nga xam ne moom la ñu distribuer keroog ci alasti bu labbikum xaaloo balaa képp kuy dund umpalewu la mi ngi ci yow yenn saa yi mu fëgg la wax ak yow nga xam ne man comportement bi ma am du dëgg lan moo tax ñuy nekk nitu mauvaise foi di ko nëbb nañ ko nangu ñu xam ne boobu ba tey julli bi joxewul effet amul résultat dem màggal bi amul résultat dem tiwaawan amul résultat mais ñu làmb yàllay xool ba xam yàllay xool ba xam Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu dafa ne ku bàyyi sa bëy mu ñëw ku bàyyi sa xar bu ñëw dinaa ko xont ba dootul dem loolu mooy dëgg xiif yàlla ak besoin de spiritualité bi nekk ci doomu aadama yóbbee nañu lu nekk nit jam na nit paaka fekk yàlla da koo woo ko xolam bi di kàmb muy xiif di mat di rafle du xam lan moo tax muy xiif mu xëy jam nit defe ne loolu moo koy faj nit dem na ci bërëb di jaay boppam ndax yàlla bi nekk ci moom moo koy woo di ko woo muy kàmb xol bi bu amee alal du ko saf dara bu lekkee ba suur du ko saf dara bu takkee soxna yu bari du ko saf dara mu dem xaru ñaata yoon lañ ko fi gis parce que yàlla da koo woo ci boppam te yàlla xol bu mu génn bàyyi fa kàmb boo xam ne dara du ko mën a combler kon pendant qu'il est encore temps pendant encore qu'un retour est possible faisons le tout pour nous rapprocher de Dieu. Il n'a que le chemin de Dieu, il n'a que le chantier de Dieu qui paye. Toutes ces choses futiles et inutiles à ce à quoi on s'accroche, pensant que demain ce sera un potentiel paye pour nous, nous payera pas. On rentrera bredouille sur le sentier du Seigneur. Donc il est encore temps de faire le nécessaire. Jésus, le royaume du Seigneur est ouvert aux pauvres. Donc soyons les pauvres d'ici-bas et les richissimes de l'au-delà. Lool nak foog ñu nangu futteeku dungu mbaa dareet rek waaw foog ñu nangu futteeku jël àdduna bi sànni ko fële nangoo jaayante xalangu ci suuf si laxasaayu jonjanteeg nitu yàlla yi
foog ñu jondanteeg nitu yàlla yi ñoŋeel suñu dund bii boo deful lool rek xamal ne lépp ci loo nekk ëllëg mbugal lay doon ci yow mbugal bu tar lay doon ci yow yërmande ak gis liñ naan mag dina toll ci suuf di gis loo xam ne xale dina nekk ci kaw garab loolu aarif moo taxoon ñu wax ko aarif ñu ngi fii ñu ngi jàkkaarloog safara ñu ngi jàkkaarloog àjjana mu neex leen mu nakari leen ngeen nangu ko ngeen bañ ko nangu ñun ñu ngi gis àjjana ñu ngi gis safara xam la fa nekk nag gis la fa nekk chemin bu nit mën a jël liggéey bu nit mën a def lépp lu nit mën a def fay ba ëllëg ñi ngi jàkkaarloog moom te ñi ngi toog fii du parparloo du bëgg wax yërmande la yërmande ak gage de confiance ba yenente ba dige woon ba mu fi bàyyi woon ne képp ki nga xam ne li ngay am yéene woo ko sa morom doona goo jullit ñambe borom daaru ñëw ne képp ki nga xam ne xam nga lii laayante ko biir nañ ko tànt nañ ko wax jaamu yàlla y dégg ko looloo tax ak yërmande safara yàlla mooy kafuur inna allaaha tuhibbu kafuur akay dëgg inna allaaha raufu rahim akay dëgg laaxu malikul kudduusu salaamul muuminul muhayminul azizu jabbaaru mutakabbir akay dëgg waaye aka mën a shifaay borom bi du la bàyyil tarfatul ayni kon nañu def attention ñu dellu yàlla doo dem ba màgget ba sa benn bët bi di piis ba sa benn nopp bi di dégg nga xam ne amatuma issue amatuma échappatoire nga nangul ko pendant qu'il est encore temps sa deret bi di daw nga nekk ndaw war a mën a dem concert hip hop jaayante ko fa nga bàyyi ko fa ñëw ci yàlla war a mën a dem ngor yendu fa nga bàyyi ko fa jaayante ñëw ci yàlla war a mën a def leneen ak leneen nga bàyyi ko fa jaayante ñëw ci borom bi yàlla loolu la soxla nee na ku ma dénk sa ndaw ma téyel la sa mag nañu nangul yàlla ci ay guddeem ci ay bëccëgam moo feeñ fépp moo nëbbu ku feeñ fépp nag munoo ne yow dangaa xëy suba ba ngoon te gisoo ko nañu logique yéen ñii tamit benn instant dire non juste pour le plaisir de dire non ne soyons pas des nihilistes. Dire non juste pour le plaisir alors que l'évidence est là, palpable et fiable. Jawriñ Souleymane wax na ko lan la mag yi baax yi lépp ne laa ilaaha illallah doo ko caaxaanee ñetti fan mu jig la doo ko caaxaanee juróom-ñaari fan mu jig la doo ko caaxaanee ñetti weer mu jig la olof lépp ko ne ku fi ci kóllëre daaw ba ren te gisuñu ko kon dañ la koo jiiñ nañ dégg wax bu ñu fi ci woon kóllëre wala buñ doon caaxaan defe naa 98 ba léegi kon borom bi sifaay nañu tremblement de terre bi am ci Maroc lan lañu wax parce que dañoo tooñ yàlla Maroc dafa bëri njaalo léegi nit ñi bu ñu jugee bëgg maanaam foo dañ naan maa ngi dem Maroc defi commerce am nañu aptitude boobu pour juger ne Maroc dafa bëri njaalo loolu moo tax yàlla def fa tremblement de terre mais ban njaalo moo gën a mën a garaaw nitu yàlla bi xam yàlla ñëw di la wax yàlla nga soofantal ko ban njaalo moo gën a garaaw boobu gannaaw guddi na kàddu yi du mën a bëri ñi ngi yeeslu bu wër di sant yàlla di sant yenent bi